baay bi bi ngay wax bi ma lay dagg la sama xel xam ne yaa ngi yóbbu sëriñ bi bu sëriñ yow xit boobu moom la borom daaru doon wax ne walaw yaral xalqu anwaaran li fi xudamin lartal kooku no yadaahu yadaahu ñu mel ni moom boo tuddee foofu ba xam boo yegg dafa am boole ñu yóbbu jërëjëf suñu maam baabu aada nga xam ne dégg nañ jallooreem ci àndam ak góor gu tedd ga Mawlaaya Cheikh Sidi Abdoulaye borom Busra alayhi xayru wa salaam nga xam ne moo waral suñu jotaay bii tey moo daan wax ne xaalisina billaahi biir laa su ngeen ma ko defee moom laa su ngeen ma ko deful moom laa ñu ànd ak leeram mu ñëw fii tey war ñoo defar waxtaan xol yi war a mandi ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam borom Busra mu ne xam naa yàlla xam yonent ba xam alquran te ñoo gën ci lu ñuy xam nee na yàlla mi ma xamal alquran xamal ma yonent bi moo ma xamal boppam moo tax xam gi ma xam alquran man ali du ma ko firi su ma ko firi woon da ngeen ma rey te ku ma rey si dëgg nga ma rey te man mi ñu rey si dëgg laa taxaw ma firi ko moo tax mu ne du ma ci firi dara lu dul dara lenn ci ay aaya ñu wax ko ma firi ko sëñ daan yëngalaat na xol yi ci ki nga xam ne mooy Farouk waaye Farouk moom sëñ Mamadou Sakhir ba mu xamee ne yawaqidul faraa'id dafa gudd min nasli asmaa'i hubbin taahirin alami kan la gis na tur yooyu benn tur bu ne mu jël sa buntu da ko wéy mu ne ba mu xamee ne loolu dafa gudd mu ne ma tënkal leen yawaqid ngeen xam ko mu ne bi tis'in wa tis'iina bi asmaa'i rabbihi ataana bi naslin qad fadalna bi xayrihi si noonu la ne boo xamul yawaqid da ko mu bind wa xayru rasulillahi bi xayri rasihi kitaabun liwaa'un min fadaa'ili rabbihi nee na borom daaru bu muy bind yawaqid bi dafa jàkkaarloo woon ak sayyidil wujudi ba xalaami shuhudi moo tax sëriñ bi xamal nañu ne sax yawaqid sëriñ bi bindeewul ko daa waaye mu ngi ko bindee xalima ngir bañ a capp muy dal rasulillahi ngir jege ji ko jege woon moo tax ba mu ko cee ndokkeel daf ne ko hani an li Faruqin yawaqid